dikkati na président Macky Sall dee ngi def la taasukat ba waxoon coppet ci bii teg ci bee benn ko rajax am na ñu tojle am na ñu baaxle turbine yéene kaay ne ma lan la Sall di waajal en tout cas ma ngay diri sees di ci tegi nit te diri sees di ci génne ay nit moom président Macky Sall ni ki démb administration territoriale bi daal dina ci andi ay coppite yu doy waar lool ñeent fukk ak juróom ñaar ci tabbu yees yoo xam ne daal dinay am ci réew mi ñeent fukk ak juróom benn ci département la réew mi am département yëpp laa la wax Sall andi na ci coppite lu muy waajal dina lu mu màggat di sa ngela jugu jommal gu ne Sall lu muy waajal ci réew mi tribune yéene kaay ne en tout cas coppite yi bari na lool tribune ne fàng nag bépp préfet sous préfet boo xam ne jëlee nañ la sa place teg fi keneen wala it ñu andi la ci beneen bërëb ne ma ñii ci boppam ñooy préfet ak sous préfet yeesi ci gox yi Mohamed Jim ci yéene kaay bi naan maan président Macky Sall lu muy waajal ndax nag gouverneur yi ci boppam Sall laal na leen tribune naan maan dooree ko ca Matam jaar Kenya ba dem Almadi wala sax Mbuur ba Bambey ma ne la lim ko laa la wax day jëlub temps waaye moom président Macky Sall coppet ci bii teg ci bee am na sax ñu mu ne rajax génnee leen mbaadu nag réew mi ci boppam jëx-jëx gi mu nekk la Sall di waajal wala it muy waajal élection présidentielle bi nga xam ne ba fii may waxee ak yéen kenn xamul kan ak kanay bokk tribune yéen a kaay mel ni ku naan kon Sénégal mel ni dëkk la goo xam ni kenn xamul luy xew wala it bu méttee ba métti ñu saañ yéen a kaay bi naan maan xoolal ma enquête ba nga xam ni defoon nañ ko ci fond force covid 19 yi ba ñu ne nii ay nit ne dañoo sàcc alalu askan wi jaawaale faj askan wi ak seenu poos ba nii France daal di xidéem moo taxit tribune daf ci xëy sampub laaj scandale boobee nga xam ne ay milliards la daal di laalee ndax nag duñu ko classé boole ko ci scandale yi nga xam ne am na ci réew mi te dara fajuwul moom Birahim Seck forum civil ci yéene kaay bi naan contrat d'armement bi nag fu ngeen ko fàttee ñeent fukk ak juróomi milliards yoo xam ne nee na ma yi ma du ngeen ci wax Birahim naan ŋànk nañ ko waddal nañ ko ci réew mi te boo moytuwul bi le scandale na yeneen yi rek tabbi géej mbaa ubbi foos dugal tëj tribune naan man du mën nga jël tey boo ma dégloo dégg daali kaay ma xamal la ni kasob réew mi fees na ñuy séddale mandat de dépôt yi ne kuy joxe suukaru koor arrestation yi bari lool boo demee ci biir kaso yi fi mu ne ña ngi leen teg leen ni ay kuddu ngir nelaw jaxaan na ma la ñuy dund libération yéene kaay ne ko moo na jeexagul de ndax ñi ngi defi retour de parquet ak di ronkos ba tey ndaw Pastef yaa ngi ñuy yóbbu kaso ba tey tribune yéene kaay naan kon kaso ga ñuy yóbbu dafa fees de xanaa ronkas leen saañ leen critique yéene kaay naan kon tey daal loo ci mënti déggit ba sub dëgg la ngir atteb Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang laas yéene kaay naan kon ab audience boo xam ne lu ne mën na caa juddoo te di xam leen ni nag procès bii mën naa doon ab ndëgg sërëx procès piège ngir Ousmane Sonko réew mi ko di jee xëy sampub laaj Mame Mbaye Niang mbaadu mooy ki fas yéene yóbbu Ousmane Sonko ardo fa yàllaahu le mandat yéene kaay naan man en tout cas pale ba la wiise woon moom Ousmane Sonko mbaadu nag génn nag fa xastalu moo nar a xañ Ousmane Sonko bii pale ba nga xam ni yaakaaroon na ca boppam ba nuppi l'observateur naan kon lu ne mën na caa xew de gars yi daal baye boo ñu xalaatal lu ne tey Ousmane Sonko bés bi le jour naan ni mu taxawee baaxul bu doon dafa nekk ci digg géew ci làmb nañu xamal Ousmane Sonko ne ko position bi nga amee baaxul ndax nag tey jii mënees na laa condamné te buñ la condamné yow Ousmane Sonko élection présidentielle yi moom doo ca bokk direct news naan maan Abdou Sane jege ñaale Ousmane Sonko nee na tey jii moom Ousmane Sonko du dem ca procès ba te daal dina ciy xibaar nag yéen ci awakaam l'observateur na yàqul atte ba de ndax tey jii ñëw ak ñàkk ñëw daanu atte Ousmane Sonko laaj bi kay mooy buñ ko condamné ci lan lay tegu ndax nag am na ñoo xam ne ñu ngi indi laam-laamee ci daan koo xam ni teewul ca procès ba les échos yéene kaay naan lamb ji fi amoon daaw ngeen di xaar verdict Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bii de du tey yéene kaay bi naan maan maa xam laaj ma procès bi ñaari fan lay daal di durer procès bi ci diirub ñaari fan lañ koy amal te sax déggoo dafa am diggante avocat yeeg juge bi libération yéene kaay naan maan juge bi day bañ na ku ko yàqal maître Ousseynou Fall daal dina koy jël suspendre ko moom Ousmane Sonko ci 24 heures yéene kaay di ko ñaawlu ne ñaaw na lool ordre des avocats la ñu def dafa ñaaw libération yéene kaay ne juge baa ko kalaame kat ndax nee na nag maître Ousseynou Fall da ko doon dépassé vox populi naan maan beneen avocat Ousmane Sonko Juan Branco ma nga xam ni ma nga jóge woon Paris ngir bokk ca àtte ba ñëw biig ci guddi ci réew mi naka la teg tànkam aéroport international Blaise Diagne ñu nu ko wàññikul dàq ko lañ ko def moom Juan Branco ne ko fa nga jaaroon jaaraat fa ba dellu France yéene kaay bi naan maan maa lay xamal nag ne Royal Air Maroc la jël mu war koo yóbbu Paris te sax dana jaar Casablanca yegsiwul Les Échos yéene kaay naan maan nee naa la nga déglu ma di nga dégg daali audience bi tey 5 heures ci ngoon lañ koy daal di dakkal ñaari fan laa ni la atte bii dina ko am avocat bu ci nekk am nga fukki simili ak juróom ngir layal sa nit bâtonnier bi nag nee na képp ku ko dépassé wala it nga defub dérapage danga ko abal saal bi Mame Mbaye Niang jëlib avocat ci bitim réew maître Olivier Sur moom nag bâtonnier la woon ca Paris doonoo nit avocat Karim Meïssa Wade moom Ousmane Sonko fanweer ci avocat war koo dar waaye lu ñu bari yéen kaay bi ne ma maître Ousseynou Fall du ca bokk ci mim réew Le Témoin yéen kaay ne ñi ngi ci bés boo xam ne nii dara wóorul kenn ci réewum Sénégal Tribune yéen kaay ne procès boo xam ne nii ab procès ordinaire la daal di
bloqué daanaka lépp ci réew mi UCAD ak UGB moom njàng amatu fa daaray kawe yi banque yi daal dinañ leen di tëj tey 13h borom scooter yi ñu ni leen daw amul tey ci réew mi Dakar dem dikk tey ay busam vacances yu pak yi ñu daal di koy anticiper L'Obs nante boo moytul coow li mooy Ousmane Sonko du ñëw ndax jébbale na certificat médical waaye nag juge bay xool su ko safee daal atte mën na caa am Le Témoin yéen kaay naan man démb tàmbali nañ marché bi waaye antuwul takk der yi dañ leen xoj ba mar day taali L'Observateur naan kon la jot a am ca UCAD xeexoo la diggante ay étudiants ci seen biir juri blessé source aane ko dee dëgg la kay étudiant Pastef yi ak yu mairie doon nañ xeex waaye nag étudiants yi ci boppam jot nañoo jaamaarloog takk der yi xeexoo étudiants yi ci seen biir metti lool ngànnaay yi daal di fay jub béjjindu xar yi ay paaka ay jaasi lépp la étudiants yi génnee démb di xeexoo nag ci seen biir l'évidence yéen kaay ne ma waaye Yewwi woote na niki démb waaye daanaka ña leen topp bariwul le quotidien ne mbaadu nag lii mooy wane ni mars yu tàng yi ci réew mi nag tey lay dakk démb daal leader yu yow yi dañu leen gazé ba maar day taali critique yéen kaay ne ma rax ci dolli ay taskatu xibaar am na ci kenn koo xam ne Yaasin woto moo daal di dal ci kawam gaañ ko gaañ bu metti beneen taskatu xibaar ñu daal di koy jàpp libéré waat ko ñeneen ñi moom ñu gazé leen ba maar day taali Walf Quotidien naan fi mu toll ni daal réew mi lépp taxaw Sud Quotidien naan kon Dakar ci boppam la ñuy surveiller dara wóoratul Direct News naan monsieur le juge yow laay waxal ni ki tey procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bi ci boppam la ñu bëgg mu dak ak verdict bu ci manti jógee na procès bi dak ndax nag rëppeel nañu réew mi atte bi daal dinay suuxal suñu koomuk réew sax fa saa bu Ousmane Sonko waree xëy dem tribunal réew mi day mel ni bëjëg ak suul daal di jaxasoo koomuk réew mi daal di nërmeelu ay banque ak i boutique yuy jaay daal di tëj liggéeykat yi ni ki tey kenn ñemewul xëy ay entreprise yoo xam ne dañoo waroon liggéey tey tëj ay ndaw génn ci mbedd yi di xeexoog seeni ñooñ takk der yi nga xam ne ñooñu war a aar di dal yenn saay ci kaw askan wi askan woowee di leen ko delloo ñuy xeexoo seen biir avocat yu Ousmane Sonko ñetti yoon ñuy sàkku ñu dàq procès bi tey jii ay ñoñam ne Sonko du dem yéene kaay bi naan ak lu mën a am nañu àtte mbir mi mu jeex sénégalais yi ci boppam wax ji moo leen fatt faf tribune yéene kaay mel ni ku naan kon moo ne nguur gi day def lu ko saf rek mel ni ku matlewul nag di booti gamb ma ne la milliards fonds force covid 19 yaa ngi ci waxuñ ci ñeent fukk ak juróomi milliards yi nga xam ne Birahim Seck nee na wàllu armement bi la waxuñu ci xanaa kay nen doog ñendalee fi am tribune yéene kaay ne ma en tout cas ñenn ñaa ngay gàmmu ñeneen ñaa ngay ras dem diggante Mbuur ak Géejawaay waxi naan Nimzaat ña ngay waajal nag falu président Macky Sall ca Mbuur moom yéene kaay bi naan maan géej juuf ma ngay woo ndaw ya ci ndaje ngir ñu daal di booloo doon benn sabab gi nekk lenn mooy jéem a falaat président Macky Sall 2024 xiiroo yeeg ŋaayoo ci diwaanu Mbuur ñu bàyyi teg fee xool nees falee président Macky Sall loolee it ñu daal di koy def ca waxi naan Nimzaat di woote nag massification waaye tam di woo ndaw ñi ngir ñu daw bindu ji ci liste électorale yi ndax ndaw yi ci boppam bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooy soppi réew mi ëllëg Aliou Dia woo responsable yi ca Guédiawaye Aliou Sall nee na Fatoumata Tall Abdou Khafor Touré waaye tam Racine Talla ñu boole doole yi waaye tam woo ndaw yi ñu daal di daw bindu ji ndax nag fi mu ne ndamuk président Macky Sall dong la ñuy topp booba société civile bi ci laas yéen kaay ma ngay xamal président Macky Sall ne ko réew mi day bu ñu bëggee mu am jàmm bu ñu bëggee réewum Sénégal am dal bu ñu bëggee réewum Sénégal am stabilité ñett yii daal nañ ko jël samp ko ci réew mi te ku ko def réew mi war a dal sa kaw mooy respecté charte bi di constitution bi dañ ko respecté ñetteel bi mandat dañ koy aaye ci réew mi mënta nekk yow Sall da nga ko fee fekk woteelu waat ko te dindi woo ku waat ñaari yoon xam ne ñetteel bi amoo ci droit ci réew mi société civile naan kon justice bi na ci ñëpp yem amul kumba am nday ak kumba amul nday réew mi nañu woote bu waxtaan daal di koy pencoo ndax nag loo ci mënti dégg fi mbir yu toll ku artuwul di nga àtte ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm